asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaare di leen baalu àq te di leen baal àq di ñaan sunu borom subhaanahu wa taala mu bokk nu jéggal te nangul nu liñ koy jaamu. waaw ci programme fédération Banu Bakrin jaare ko ci commission culturelle mu am nag ay waxtaan yu am solo yoo xam ne des na ko def ci terrain Brak ginnaaw waxtu naafila muy waxtaani guddi yooyu koor lay doon ànd ak nag ay film yoo xam ne des na ko gaaral muy film yonent yi sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam sayyiduna Musa alayhi salaatu wa salaam ak sayyiduna Yuusufa alayhi salaatu wa salaam muy ay film yu am solo yoo xam ne ay jàngat ak ay xam-xam yu dul jeex moo ci nekk ñu fas ko yéene ànd ak mbokki jullit yépp nag di leen ko wan di leen ko commenter incha allahu di leen jàngal li ci nekk ci liñ ci war a jële ci ay njariñ muy war a am gannaaw naafila bis bu nekk incha allahu ci terrain Brak di ñaan kon mbokki jullit yi ku ko jot rek mu jot li ko moroomam ay waxtaani diine lay doon yoo xam ne day ànd ak seetaan film yonent yi ndax yonentu yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom la nu yàlla royloo te nit mënuloo koo roy te xamuloo ni mu doon dunde moo tax ñu jël kon dund yonent yàlla muhammad def ko ay film di ko gaaral nit ñi di ko gis ñi nga xam ne yàlla dogal woon ñu amoon chance mënoon a dundandoo ak moom it bu ñu seetaanee film yi danañ ci jële lu bëree bëri ci ñi nga xam ne ñoo doon dund ak yonent yi muy saxaaba yi seen melokaan ak seen nekkoon ak seen comportement seen diggante ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak njàngalam yonent mu rëy mi nga xam ne moo ne ci film yooyu. kon mbokk yi ñoo ngi leen koy yëgal nag di ko fas ko yéene ànd ak yéen di ñaan nag ngeen ñaanal ñu ci bañ dugg ci ak bismillahi rahmaani rahim te tëj ko ak alhamdulillahi rabbil alamin di ñaan nag koor gi nga xam ne moom lañ dëgmal yàlla nañ ci yegg ak jàmm ak salaam te luñ ci def yàlla na ko yàlla nangu ngën gi nangu fulal na ko ngën gi ful luñ ca def ci ay njuumte mbaa ay rëcc nag yàlla na ko yàlla jéggal te wutalool na ko lu baax yomb na ko mën na ko yàlla na ko defal ko bépp jullit kon daal film yaa ngoog kon waxtaan yaa ngi noonu incha allahu ca terrain Brak war a commencé incha allah guddi gi njëkk ci weeru koor yi gannaaw waxtu naafila asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.